asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu thème tey bi nag ci dama gis gars yi amin live yi Youssou Ndour di def la mu créé wax ju bëri Youssou Ndour live yi muy def maanaam ci confinement bi donc waaw Baxaw Ba nuyu naa la sama gars yi le temps ñu bàyyi ñu xaar tuuti bàyyi mbokk yi dugg si incha allah comme ça ñu engagé waaw or noir ñëwati nga sama waa ji moom moo sonal de le temps gars yi dugg si donc ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp waaw ñoom or noir ñoom Ousmane Dia Dos ñoom Mariama Touré ñoom Almakhtar sama waa ji comment tu vas mon frère l'espagnol mais xam naa ni fan yuusu nga or noir yow moom à part après Pape Alé Niang xam naa tey Youssou Ndour quoi donc tey moom ci Youssou Ndour la ñuy wax ci Youssou Ndour bon waaw bu Astel salaamaaleykum waaw xam naa ñu kii rek le temps yenn gars yi daje parce que dama nekk si yoon déjà dañ maa yónni ne xaar ma profiter comme que tey deux live laa bëgg def tey parce que après xam naa liggéey bu commencé moom dina xaw a métti so léegi première partie bi donc nous allons parler de Youssou Ndour ak kiyam yi quoi kii muy def live yi parce que dama gis mu bëri ay critiques ñii di ko créel fii ay créel yu bëri bon man moom vraiment peut-être beneen opinion laa ci am xam nga la première chose à retenir mooy bon Youssou Ndour mësul engagé wu ne gars yi kaa leen ma nekk seen président dëgg la wala dëgg waaw noonu la dañ ma yónni yàqamti ma yi baaxaw Youssou Ndour du moom lañ doon votel élection yi du Youssou Ndour la ñu votel dëgg du moom moo nekkoon candidat bi nga xam ne ñun moom la ñu faluñu ko ki ñu fal moo ngi tudd Macky Sall ñun Macky Sall la ñu fal donc ñu jël lenge yi Ousseynou Ba ñu teg ko ci loxoom moom Macky Sall nekkoon na gérer Macky Sall tamit bi nga koy fal ñun ñëwuñu kër Macky Sall ne ko Macky Sall dimbali ñu nga nekk suñu président wala nga jiite ñu non moom moo porté wu candidat wër Sénégal bi dugal xaalis waaw comme kii ne il a failli l'être à cause de quelques lobbies là internationaux waaw peut-être il a failli l'être à Ablaye Wade là un peu eu là quelque part xam nga ak signature yi donc Macky Sall ak moom ñëpp ñi nga xam ne dañu porté wu candidat pour fal pour kii nekk président ñooñu ñëpp dañu waxante dëgg kenn forcé wu leen ñoom ñoo ñëw signé contrat bi donc ñoom li askan wi bëgg ci loolu la ñu war a dox bon mais Youssou Ndour du moom mooy président bi signé wuñu contrat ak Youssou Ndour il faut que gars yi tamit def part ci yenn yi bon par rapport contexte bi ñuy waxee la nag parce que tamit il est influent modèle la et tout ci liy yëngal dëkk bi ci la bokk donc mais contexte bi ñuy waxee tey donc na leer par rapport ak contexte concert am privé yi muy def këram fa laay waxee FT what's going on my brother yeah so waa ji FT Luis Rosario yeah he's my brother man so donc ñun li ñu war a comprendre mooy moom Youssou Ndour bu nekkee ni dafay tëgg concert këram wala mu jaar ci télém mais tamit mais ñëwul si yow ne la saa waay force bësal sa télécommande yaa moom sa télécommande mais imposé wu la ko du question foo tourner rek Youssou Ndour taxaw di tëgg kañ waxante dëgg waaw xam nga n'est-ce pas kii nee na si c'était pas les Sénégalais Youssou Ndour serait pas ce qui non c'est pas les Sénégalais si c'était pas la voix bi ko yàlla jox yàlla moo ko may baat bu neex mënuñu si dara loolu yàlla la moo bindoon xalima bi ñuy créé nit avant ñuy koy xalima bi moo bind Youssou Ndour yàlla de mu ne yàlla dafa ne xalima bindal commencement lépp fin lépp ku nekk fi ngay jaar lépp nga bind yàlla nag yàlla bindal Youssou Ndour wërsëgam fii lay jaar ci baat bi
yàlla moo ko may voix bu nice mënu leen ci dara il faut tamit ñu nangu loolu comprendre nga bu woyee ñëppay nangu peut-être nag li ci des moom moo koy gérer boppam xam nga mais forcé wul kenn tamit wax dëgg yàlla ne la gars bësal sa télécommande nga seetaan ma parfois sénégalais ñun dañu xaw a am problème côté boobu dañu ñëw parfois ñu bëgg amin comme si ñëpp dañ ñu yoreel quoi mais am na waa ji tamit lan la yoreel wala yow loo yoreel sa bopp damay ñëw gis par exemple ñi toog ñu ne Damien nam naa la suma frère dañu ñëw ñu ne waa Médina Youssou Ndour def fi dara saa waay Youssou Ndour moom xaalisam bu ko lu ko neex lay def moom xaalisam moom dafa am lu ko yàlla wax yàlla nee na avant yow mi dëkk Médina yàlla daf ko ni gérer sa papa sa yaay say frère ak les proches parents les proches loolu la ko yàlla imposé loolu la ko yàlla wax ne les proches parents d'abord ku nekk ci ñun say proches d'abord ah mais gis naa ne Ndiaga Ndour de am na job waaw mu tedd na Bouba Ndour am na job ñoom Ngone Ndour am nañ job ñoom Abi Ndour am nañ job ñoom ñëpp seen famille am nañ job right donc na leer nag ci contexte bi may waxee nag laay wax parce que am na contexte yoo xam ni comme ni ko Babacar Sadio waxee foofu moom c'est autre chose quoi mais damay wax parfois ñun par exemple ñun doomu aadama yi xam nga sénégalais yi laay wax sax parfois ni ñuy duggee ci yoo xam ni mooy loolu xam nga léegi moom moo ngi gérer ay proches parents mais ñun ñoo war a am fulla ñu gérer suñuy proches parents yi parce que moom bu fekkee ni chaque fois dafay ñëw ah yéen ba la nekkee si galère lu mu métti bu wootee Bercy ngeen ñëpp ngeen dem bu wootee Bercy ngeen dem bu ñëwaatee après moom seen ennemi Macky Sall moom lay collaborer ceebam di gën a tooy soo kan moo ñàkk fulla dans l'histoire Youssou Ndour moo ñu ëpp fulla n'est-ce pas loolu la wane ah bu ñëwee parce que nit ñi dañ ko bëgg ba nga xam ne ndax baat bu neex bi les gens ne peuvent pas contrôler par exemple buy way mënuñu contrôler émotion yi loolu mooy problème bi xam nga loolu rek mooy le principal problème donc parfois ñun du ñu équilibré li may wax man chaque fois damay insister man damay wax ci waxi équilibre comprendre il faut ñu jàng équilibré parce que ñun déjà da nga gis bu ay Médina yi comme yooyu noonu maa ngi koy gis ñu naan Youssou Ndour defaluñu dara fii affaire yooyu force du force il faut muy leer te Sénégal dañu am beneen culture surtout par rapport ak immigré yi mais gars yi dañoo science ni yow boo nekkee immigré rek ah boo nekkee immigré nga dem yow force nga war a defal ñëpp quoi da ngay am sax parfois am na ay frères yoo xam ne ay frères wala ñu la jege mais force la quoi force du force yow yaay am mbëggeel ak cofeel ci sa waa kër ak say frères xam nga ñooy force ah sa jabar ak say doom ñooñu la yàlla ak sa ñoom yaay ak sa ñoom papa ak peut-être say kii bu ñu nekkee xale peut-être comprendre nga mais li ci des li ma bëgg a wax mooy da nga ko war a def nag parce que loolu moo gën a rafet xam nga loolu mooy gën a dëggal relation yi mooy tax seen famille nga gën a bëggante et tout waree fa xam nga mais niñ koy imposer yenn saa yi dañ koy imposer quoi comme ça yow boo kiiwul sax tu es mauvais quoi mais mauvais bi c'est pas que nit ñi li ñuy juger mais par rapport ak li yàlla mooy xool kan moom mooy xool kan moo baax kan moo bon mais te tant que par rapport ak côté kii laay wax de côté ndimbal tant que nag nit ki moom moo ngi def li ko yàlla wax na ko def ah moo ngi dimbali pauvre yi moo ngi kii def li ko léegi xamoo lan lay dund ah tant que moo ko def ci kanamu yàlla moom tant que yàlla merul bu ñu meree c'est leur problème dañu waxan dëgg nit ñi bu ñu meree c'est leur problème parce que affaire bi la yàlla moom bu mer n'est-ce pas mais dañoo ñëw ñu toog ñu ne ouais gars par la force la nangam Youssou Ndour defalu ñu dara na nga expliquer mais lu tax ñuy nelaw moom chaque fois moom rek mooy réussir ñun duñu réussir foofu la problème bi nekk ah pourquoi Youssou Ndour Macky Sall di ko utiliser pour Macky Sall bëggee jàllale dara day utiliser Youssou Ndour loolu mooy daw nii ba léegi bu bëggee jàllale dara loo xam ne peut-être askan wi duñ ci ànd mais day profiter ci cofeel bi ngeen am pour Youssou Ndour pour affaire bi jàll te day jàll day profiter ci cofeel bi ngeen am pour Balla Gaye mais day jàll day profiter ci cofeel bi ngeen am pour teek ñoom faale wuñu loolu bi nga am pour sa sëriñ ah mais mu dem Tivaouane wala Touba di raam fekk faalewul sëñ bi au fond faalewu ko politique lay def mais ñun nous continuons de les soutenir parce que dem na sama kër sëriñ non waaw kii kay moom taalibe la nangam dafa faale sëñ bi mais dafay utiliser sëriñ bi pour dafa mel ni tubaab yi nit ñi noonu lañ def depuis yàgg na affaire yu xilaafa le concept de xilaafa tarixa yi fexe encourager ay tarixa am pour affaire yooyu yëpp c'est loolu mooy objectif bi
pour ñu am fu ñu jaaree parce que benn affaire moo am ñoom benn technique la ñuy demee dafa mel ni rek ay xar bon boo xam ne nag damay comparer nit ñi ak ay xar wala dama ne assimilé à des moutons mais c'est juste un exemple pour ngeen comprendre xam nga da ngay gis parfois ay benn troupeau di dox nii benn troupeau buy dox toujours am na benn xar boo xam ne boo ko xasee gérer ah am nga gel kii yëpp am nga leen xar yëpp yenn xar yi yéen yëpp dañ ciy topp moom boo kii xar yi dañu topp dafa mel ni même temps ñi am ay gel la temps ñuy doxaan ñun ñëpp jaar nañ ci temps ay club ak yooyu mais toujours koñ boo ñëw di fa doxaan amoon na lu ñuy wax ay buuru kaaf boobu mooy benn gel bi nga xam ne gel yëpp am complexe am ci koñ bi parce que ñun noonu la mën a suñuy plan booy xoolal fexeel booy jël gel bi gën a tooy ci koñ bi boo ko jëlee yeneen gel yëpp ay am sa complexe c'était la même stratégie la même technique parce que ñoom seen bopp dañoo am complexe pour gel boobu parce que dañoo jàpp ne moo leen gën a rafet wala moom mooy doomu diw affaire yooyu kii de yow faru diw bi laa nangu affaire yooyu c'est des trucs naturels même bu nekkee yaa gën a ñaaw ci àdduna bi dañoo nangu xam nga stratégie boobu la gars yi di xaw a dama la kii parallélisme rek pour ngeen comprendre ne loolu la gars yi di dawal xam nga di utiliser Youssou Ndour ay affaire kii ñoom pour seen ceeb di gën a tooy la xam nga keroog loolu laa fi doon wax ak ñoom Babacar Fall ak kii Fall la beneen kii temps yi nga xam moom mooy def buzz temps yi laa nu mu tudd Pape Djibi Fall right loo jëm a kii gars yi di kenn nanguwul comprendre pourquoi vous voulez pas comprendre nan ngay ñëwee nga nit Macky Sall day tax ngay da ngay xeexal askan bi gars yi na jaay fi yow gërëyee nga non booy bi mën na wax te yow da ngay fàtte ni fi ngay waxee business la boo xam ni xaalis moo leen tax a jóg TFM xaalis moo ko tax a jóg xaalis mooy business la bu war a développé wu right léegi nag yow nga fay liggéeyee ngay xeexal askan wi yaa ngi xeexal askan wi mais ci xeex bi ngay xeexal askan wi nit ñi lu ñuy gën a seetaan télé bi publicité yi ñoom ñuy gën a am ay publicité di gën a meeg xaalis di gën a am xaalis n'est-ce pas léegi yow guerrier nga dëkk bi ne guerrier nga quoi mais ki nga xam ni mooy Youssou Ndour bi nga xam moom ngeen di fustiger tey mais tu es en train de le rendre plus encore d'un point de vue financier yaa ngi koy rendre plus puissant donc gars sa guerrier man gisuma ko sa wax nice na kii nga mais amaloo ñu njëriñ noonu parce que Sénégal comme ni ma leen ko waxee nit ñi pour voter nit lii la d'abord lii gis ngeen ku ëpp alal parce que population bi gis ngeen seen vote dafa boo leen ay saaku ceeb lañ leen di jox ak yooyu ñu voté gis ngeen affaire ceeb bi tawee ci coronavirus gis ngeen ni mu demee ceeb lañ leen naxee ceeb waaye ay 1000 milliards ay ceeb ñëpp di xëccoo ay ceeb mooy germinal rek du pain bi ma la doon wax léegi nag Sénégal ci loolu la ñuy voté nit ñi bu ñuy xool ndax diw ko baax la mais dañuy xool ñaata ceeb la ñu may ñaata millions la ñu may ñaata kii donc Youssou Ndour yéen ñooñu di wax ne Youssou Ndour def fi dara bu yëkkati woon 20 millions may leen ñëw ne mbaa mi dina bam 20 millions automatiquement da ngeen di voter Youssou Ndour kon Youssou Ndour ku baax la kon Youssou Ndour kii la parce que chaque fois ci alal la ñuy mesurer mbir yi tout ça mesure xam nga ci balance su alal quoi gain bi ñaata la def mais pas gain bi est-ce que ku baax la wala waree non du ñu xool côté yi nga xam ne c'est pas palpable mais c'est tout par rapport au palpable la ñuy mesurer la ñuy peser xool ci balance boobu la ñuy xoolee ndax waa ji ku baax la wala ku bon la. maintenant comme que au Sénégal vote bi pour ñu voter la fii boo amul xaalis doo dem. gis ngeen même ñoom Sonko benn instant ils avaient besoin de def ay quête fii nangam naan am nañ ko te jot na xaw ma seen kii yooyu noonu xam nga gars yi defoon waa Pastef parce que dañoo soxla xaalis bu ñu amul xaalis duñu dem mais maintenant yow Youssou Ndour di collaborer ak Macky Sall bi nga xam da nga bëgg mu jóge fi benn Pape Djibril Fall ñëw di gën a may Youssou Ndour xaalis parce que mu ngi wax yu nice yoo xam ne ñëpp ne waa jaaf ñëpp partage vidéo yi tout le monde partage vidéo yi kan moo ciy gagné ngeen foog Pape Djibril Fall boobu wax bu nice bi rek la fa am xam nga mais moo ngi percevoir benn salaire n'est-ce pas mais salaire bi lu mu nice muy am crédibilité ci dëkk bi Youssou Ndour moo ko ci ëppale 1 million de fois parce que Youssou Ndour moom business bi Youssou Ndour ay millions et millions la ci gagné tey loolu tey élection bu amee moom du yomb ci moom tey ji peut-être moom mooy nelaw mais man bu ma doon moom ma bëgg corrompre public bi yor naa xaalis bi parce que TFM c'est des milliards damay falu lan moo tax Youssou Ndour nga xam ne woykat la jàngam soriwul jàngul sax amul bi mu nekkee ministre tourisme fii yàggul ministre tourisme bi mu koy nekkee ministre tourisme yàggul est-ce que mënoon na ko gérer mënu ko gérer parce que amul xam-xam bi on était obligé de se débarrasser de lui right mais kooku lu tax mu ñeme ne dafay nekk teg candidature pour présidentielle quoi mu ñeme ne moom day nekk président mais alal moo ko may fit ak mbëggeel bi ngeen am ci moom di ko won mais ak surtout ak alal moo ko may fit tey ji politiciens yëpp tey Youssou Ndour bu yeewoon tey xuloog Macky Sall ñëw ne dafay jàppale Ousmane Sonko wala Idrissa Seck wala kenn ci gars yi mais kooku day am nit yu bëri yu ko topp parce que Sénégal yenn saa yi sénégalais moo xamul fan la war a yem
sénégalais moo xamul nu muy relation yi lan la kii lii moo ñu lié waaye non lépp affaire émotion la non gars bi daf may xeexal gars bi guerrier la waaye parce que sama ennemi la mais waa ji bu fekkee il enrichit ton ennemi waa ji guerrier la non wax ji neex na affaire bi du ay wax en 2020 ah money rule the world money wants to rule the world ba xaw ba mais Allah rule the world ba pare Allah daf fi teg ay téere ba pare am ay histoire yu fi jaar ñu gis histoire ay sahaaba ñu gis histoire rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu ngi amuñu woon dara amuñu ko dara nga xool Omar Ben Khattab bi ñuy conquérir Jérusalem ah bi muy ñëw ak yëre yu xottee ko esclave moo nekkoon ci kaw gëléem lan la wone lu mu fa wone affaire bi xaalis commencé dugg ñuy topp alal mais boobu la problème yi commencé donc affaire bi du affaire alal du affaire nit yu bëri du affaire alal affaire qualité la qualité nit yu baax mais xool leen boobu ba léegi pour revenir ah Youssou Ndour am na droit def lu ko neex gaañ ku ko ci xas yaa ko tooñ te dama leen di wax benn affaire gis nga parfois dañu nekk fii di xas yenn affaires yi ñu dugg ci yoo xam ni ñoo tooñ mais dama leen wax benn affaire jour jugement dernier ci kanamu balance boo moytu ñoom Youssou Ndour dañu ñëw sa kanam dugg àjjana bàyyi la fa de parce que chaque jour gars yu siw yi moytu leen nit yu siw yi moytu leen di exagérer par rapport surtout waaraatekat yi maa ngi dégg sànq benn audio bu ñu ma yónnee muy wax ci Youssou Ndour mais di wax ay waxu dof maa ngi naan sama jabar mais waaye déglu waa ji waxu dof yi muy wax ci Youssou Ndour kooku mu wóor ma de te moom affaire l'islam lay wax de ah mais moo ngi yokk ay virgule yu bëri yoo xam ni xam nga mais bon mais boo moytuwul virgule yooyu la tooñee Youssou Ndour parce que yàlla tamit il est juste loolu moo tax ñu naan même Fatiha ñu naan moytu leen waruñu ragal la punition divine mais la justice divine la ñu war a ragal yàlla day wax ne bismillah ar-rahman ar-rahim lan la ci teg automatiquement maliki yawmi din mu ne le miséricordieux le tout miséricordieux mu teg ci lan le maître du jour du jugement donc il parle de jugement juste après donc miséricorde bi daf fiy nekk automatiquement lan la ci teg maître du jour du jugement bi bu ñu waxee jugement mooy balance bi lan la plus la ak moins zéro nekk ci digg bi right mooy concept de balance n'est-ce pas donc nit ki yàlla moo ngi won doomu aadama yi ah jour jugement dernier nee na même benn bëy bu mbëkkee beneen bëy ah dinañ régler problème boobu ba pare comprendre nga ñu soog leen seeyal ñoom dañ leen seeyal ah boo la xoolee surtout am surtout an naba fin bi xam nga gis ne loolu la gars yi nañ gis kii di seey après ñu foog ni ñoom mën nañ seey comme animaux yi n'est-ce pas donc yàlla moo ngi wane benn affaire moo ngi wane ni déjà maa ngi déglu benn borom xam-xam muy expliquer loolu d'ailleurs ne par exemple te loolu c'est une réalité tey jii Hitler nombre de nit yi mu rey ci adduna bi nombre de nit yi mu rey tey Hitler benn bakkan la yor tey bu ñu noon tey ñuy fayu ci Hitler ñu ne ko bon dañ koy rey tey dañoo rey Hitler tey dañ ko war a rey parce que dafa rey ay nit benn assassin benn tueur en série ñaata yoon lañ mën rey waa ji une seule fois parce que benn bakkan la yorul 50 bakkan comprendre nga mais donc fenn rek lañ mën a régler problème bi mooy fële yàlla ne dañ leen di lakk bu ñu laqee après ñu defaraat pot bi ñu tegaat waa ji laqaat ko foofu rek lañ mën a régler problème mu Hitler par exemple bu fekkee xaw ma fu mu jëm nag dama ko jël en exemple rek n'est-ce pas donc loolu mooy ah la justice divine foofu la ñu war a ragal mais pas la punition divine parce que yàlla dafay juste bu nekkee Youssou Ndour yokkal nga ko benn virgule ñun ñëpp dañ koy def nag yenn saa yi ñu xam ne wax xamuñu yenn saa yi dañu basé wu ne non lii dëgg la ci moom mais célébrité yi je vous dis et je conseille à tout le monde moo tax koor gi man kenn du gis ma fiy nekk di wax kenn dara koor gi moom du ma fi def benn live parce que bëgguma si yokk benn virgule boo xam mën na tax ma taxaw ci kanam bi ngay julli bay bëgg a dee wala woor bay bëgg a dee nga pare gaa bi jël say tiyaaba dugg àjjana mais ñàkk ful la ci la foofu la commencé moo tax koor gi te ñun ay nit la ñu matuñu te surtout ñun ñu waxkat yi ñun waxkat yi laay wax de xam nga chaque fois bu ñu def ay live yenn saa yi nu mu ay matuñu il faut ñu yokk ci benn virgule xam nga wala benn kii wala mais yenn saa yi tamit nañu équilibré surtout nañu équilibré pas yenn saa yi sax mais toujours nañu jéem a équilibré xam nga donc c'est important na gars yi def attention ci ñoom Youssou Ndour benn instant il faut faire très attention ci ku mel ni Youssou Ndour xam nga buñ koy juger maintenant ci li nga xam ni nag c'est public moom moo ñëw mu génn ci mbedd mi matérialiser ay yëfam sur l'espace public foofu dañuy wax ak moom xam nga parce que loolu mooy devoiru ñëpp mooy ñu wax ak moom
ok mais bu fekkee ni par exemple dafa ñëw def affaire am en privé comme ni mu koy defee instant bi mu ñëw teg kiyam teg orchestre am mais saa waay forcé wu la yow yaa bës sa télécommande mais Youssou Ndour moomu la yow yaa bës sa télécommande pour seetaan ko yow yaa bës sa téléphone nga dugg xool Youssou Ndour ba pare avec ça nga bëgg ko xas mais mënoo ko xas léegi nag pour ubbi jumaa yeeg yooyu c'est vrai mais loolu ñun Macky Sall lañu amal affaire pas Youssou Ndour mais Macky Sall la ñuy waxal quoi parce que moom la ñu amal contrat quoi mooy tëj na jumaa yi ok xam na ni Youssou Ndour est une personne influente am na ñoo xam mënuñu muñ Youssou Ndour parce que moom xam ngeen li muy représenter Sénégal mais Macky Sall moo ko war a interdire bu fekkee ni affaire bi sénégalais yu bëri ànduñu ci ah wala mu gis yeneen kii ñoom nañ ko deal ñoom ñaar parce que dañu politique anyway bu nekkee daf leen di gêner laa wax wala ñu ne pas interdire sax mais parce que comme li ma leen ko waxee mais ne ko au moins ñu ubbi jumaa yi kon parce que ça va être injuste ñu bàyyi Youssou Ndour nekk ak ay nit foofu noonu ñoom ñuy tëgg ba pare ñu ne jumaa yi mais jumaa yi ñoom ni ñu ñëwee noonu toog fii ñu may seen bopp espace mais si jumaa yi noonu la ñu mën a maye seen mbokk yi espace amin ku nekk may sa bopp sa morom espace ñu mën a julli si jumaa yi parce que Sénégal dafa bëri ay jàkka anyway ñi xëj nañ fa n'est-ce pas ah donc Masaalikul Jinaan bi rek ah ku yàlla jaral julli gars yi war nga mën a jógee ba Médina jëb la ko jaralee nga xam sa jumaa dafay fees ak coronavirus bi ah xoolal yàlla war na la mën a jaral ñun bu leen xam ñun yenn saay fii pour julli ah lan la ñuy daj ci biir àll bi yow sa truc gars yi nga wër parce que yàlla moo la koy jaral day métti mais da ngay fexe ba ajuma bii bëgguma ko rate donc ñun Macky Sall la ñu amal affaire moom il parle de nouvel ordre mondial whatever ah mais moo ngi noonu beneen bi mooy parfois aussi dañu ñëw ne bu ñu leen waxee par exemple Youssou Ndour teg benn affaire sur l'espace public par exemple loo xam ne dafay affecter sénégalais ñun bu ñu waxee ah gars yi da ngeen a soxore gars bi booy da ngeen ko soxore xam nga mais amin nañu waxante raay benn affaire la bu mu teg ci digg mbedd bi boo xam mën na affecter nit yi mën na affecter psychologie nit ñi mën na réeral jigéen ñi mën na réeral xale parce que jigéen ñi tam il faut ñu comprendre leen jigéen noonu la ko yàlla bindee ay émotion lay demee xam nga dañ la naan même en musique xool leen Tupac lan la doon wax Biggie don't rap for the female bu ma wax moo bi en anglais c'est the B word xam nga mais don't rap for the woman rap for the niggas boo ci bëggee génn ku mel ni Carlou D la moo ko may succès Carlou D benn instant ma ko wax affaire kii yooyu noonu ay dilim noonu teg loolu bon ma ne gars yi moo nga bëgg a teg ay affaire sur l'espace public xam nga ma def ay rapprochement teg affaire bon meroon na ci et tout ne waaye je l'ai déçu parce que am na ñu mu ko wax gars yi wax ma ko nan daf ma ko décevoir mais li ma jàng ci loolu mooy Carlou D nandite la dafa ñëw fexe ak gel yi gën a tooy si town bi la jël nekk ay fiisam xam nga bu kiyee gel yooyu noonu mais automatiquement jigéen dañ lay mais daara ji la moo tax temps rapajo ñun mais ñun li ñu doon teg daara ji du ko teg ñun li ñu doon teg ci knowledge xam ngeen rapajo daara ji côté texte peut-être ndongo di xam nga mais côté texte ak texte bu jege mbedd bi daara mais xam la moo doon doole daara ji Fada Freddy moo mën way jigéen ñi bëgg ko rek jeex na day am doole loolu mooy adduna jigéen nag tamit mënuñu leen mere ci loolu parce que noonu leen yàlla bindee ñoom dañu bëgg affaire romantique mais ñoom tamit leen rek laa leen di wax dafa am benn aaya bu nekk suuratul Baqara yàlla moo ngi wax ci waa Quraysh dañu bëgg seen kii yooyu noonu comme nu ñu war a bëggee yàlla dafa am amour yoo xam ne yàlla moom rek la ñu war a bëggee noonu quoi xam nga dafa am yenn émotion amour yenn émotion yoo xam boo kooku pour yàlla la moom rek nga war a bëggee noonu mais gars yi dañ koy jël di ko bëggee ay waykat nga ñëw yenn saa yi waaye non la musique adoucit les mœurs right ñëw wala yenn saa yi nga am problème mu kii waaw sama xol bi moo metti xaaral ma teg tuuti Youssou Ndour no come on man foofu nag yaa ngi bëgg affaire bi fi nga war a place yàlla bi moom nga jël teg fa way Youssou Ndour bi donc shirk bu bon ngay dugg te doo ko tey dem nañ vérifier aaya bi moo ngi suutul Baqara xam ñu bëri dañuy def erreur boobu loo bëgg kii bi da nga siy dem de manière équilibrée mën nga déglu ku nekk nga déglu def lo neex mais bon pour terminer daal ay revenir mooy gars yi Youssou Ndour am na droit toog këram def ay musique am ñëwul kër kenn def ko léegi nag yow tamit yaa moom sa télécommande am nga droit bañ a bës télécommande bi pour seetaan Youssou Ndour mais am na ay imam yuy wax ci Facebook bi ci kii bi Facebook bi ci YouTube bi ñaata imam ñaata waaraatekat ñaata lecteurs nga mën a déglu mais yow yaa choisir mais parfois gars yi dañu waxan dàgg Sénégalais yi benn instant tamit affaire comme li ñu naan affaire soxor
yenn saa yi doo bëgg wax sax parce que doo bëgg ñu boole la ci ñooñu parce que yenn saa yi da ngay wax bay wax dëgg ñu la non gars bi dafa soxor c'est vrai que tamit soxor dafa bëri suñu société bi quoi dafa bëri soxor quoi parfois man je me rends compte ñenn ñi mais benn gars bu réussir mooy seen problème quoi financièrement toujours xaalisam mooy def naa loolu mooy di déranger quoi dañoo toujours di ut booy gars ba xoolal gars bi est-ce que xam nga non booy gars bi kii bi daal dañu daal gal booy benn gars yi jógee kaaw tuñ yi xaw xong ndax sedd booy mu ñëw koñ booy gars booy Ablaye booy homme de bar la booy xam naa li ma leen wax homme de bar la xam nga yaa ngi cóolal dañoo dégg bëgg ba tudd ay tur mais suñu koñ loolu dafa daan am comprendre ay cóolal gars bi quoi ne waa ji parce que tuñ yi kii nag nga ni danaan fréquenter ay bar ut say du yor say expression homme de bar whatever xam nga ñoom ak seen i expression quoi n'est-ce pas mais da ngay comprendre ne gain bi mais dafa soxore gain parce que temps yii dem France wala Europe mais loolu dafa yàgg suñu société xam nga léegi yow boo waxee dëgg sax parfois wala nga wax pour jéem a yee gars yi ñu boole la ci loo boobu parce que tamit suñu société bi dafa am gars yoo xam ne dañoo soxor comprendre nga nee nañu pour terminer lii laay terminer ñu ne dafa am ñaari histoire quoi ñu ne dafa am ñaari sénégalais ñu ne sénégalais yi dañ leen ne dañoo neel benn sénégalais bi. moom ak beneen sénégalais ñu ne ñoo nekkoon biir safara right bon kii la rek histoire nii pour gars yi comprendre fi ñuy waxee ñu ne ñoo nekkoon biir safara ñu ne leen nag léegi mu ne ñu ne kenn ki quoi mën nañ la baal nga dem àjjana mais waa jële moom tamit sa ennemi bële sénégalais bële na moom tamit day dem àjjana quoi mais ñu ne sénégalais bi ne non yàlla kon garaawul quoi bàyyi ma fi quoi bàyyi ma fi laq moom jaral na ko mu kon ne laq quoi mais kële bu mu xàppi quoi xam nga ñu beneen sénégalais bi dafa ñëw ñu ne ko lépp lu ñu la may lépp lu ñu la may sa ennemi ba léegi dañ koy doubler quoi bu ñu la mayee benn avion moom ñaar lañ koy may bu ñu ko mayee benn hélico moom ñaar lañ koy may lépp mais xam nga lan la wax yàlla mu ne yàlla kon patalal sam benn bët bi comme ça beneen gars bi gumba quoi xam nga li ma wax loolu da nga koy gis parfois xoolal bu yeboo mu yàqu quoi bu yeboo c'est juste pour dire parfois dafa am ñoo xam ne bu yeboo mu yàqu mais ñoom bu gars yi happy quoi xam nga ils sont tellement aigris que bëgguñu par exemple benn waay boo xam sax amal na la njëriñ de daf ñuy dal ñun kawmaan yi gars yi bëri da ngay dem Sénégal nga may benn gars yi xaalis mu mer da koy may xaalis de yow nga jógee gars yi immigré yi xam nañ baax li may wax da ngay ñëw nga may nit xaalis ba pare mu jël xaalis ba pare mais meree la ba tey day mer quoi dafay mer quoi mais loolu waa ji il a un problème au cœur genre yooyu nag dañu ñëw parfois mais bëgg en ay Youssou Ndour wala en kële wala bëgg